يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا لا يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا عيد يا عيد الفرح والسعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام من بعد شهر الصوم شهر العبادة بك نبتهج يا عيد في كل عام يا عيد يا عيد الفرح والسعادة. si jàkka ji dégg naa ko maanaam nañ dee wóor jaamu yàlla ndax ñun kat suñu at yi fi ñu dem ba toll nii jaamu yàlla rek moo ñu war waaw ndax xam nga ni gone yi moom jar nañoo yërëm ñoom doo xam fi ñuy mujj ak yooyu waaye ñun suba mën nga fee daanu kërëb kaay jooy la benn fan noppi ndax amul njëriñ ñun fii lañ nekk di def lu bon ak kenn xamul rawatina yow mii nga xamante ni nii dégg nga maam dégg naa fële jigéen ñi nga fa jàppoon rek di kii tey nag moom dégg nga imaam bi wax astafurlah dégg dama alaaji foo koy taf alaaji foo koy taf man nga taf ko sa sargi laa la wax xam nga gis nga alaaji gis nga nit day am yar li may waxatee nii gis nga lii yow yaa am yar yaa am yar jërëjëf en tout cas dégg nga li waaj wax gis nga kër ga moom woor rek léegi moom sart yu bees tàq laay teg woor rek boo wóor sa ñaari morceau yi sax léegi ni yoratoo fa ñett ñaari nga fa yor alaaji parce que xam naa ni benn bi moom mooy loolu sànni nga ko alaaji ma ne yaa ngi yor sa jabar ju tooy xepp waaw ba ci am gannaaw am dënn yaa ngi dégg kaar man awma dara sam bateer la man lépp lu ma war a def dama ko war a def nag te nga wax sa xama ci cox yii lii coq la lii di karaw dënn nga naan coq karaw dënd xanaa lii c'est normal ma yor ko parce que man mag laa kon tey ngay doole xam ne mag moo warut a woor alaaji man soo xoolee ba xool maa woor man âge yu ma yor jàlla nañ dem tegal na ma xool wax ji yaa ngi dégg bu ñu àggee ñu waajal ndogu yow da ngaa bëri wax waaw da ngaa bëri wax dama nga ne sa kër gii nii xaw noo ko amee waaye yow ku war a jug say mbir laa doo ko xam de baax na bu dee maa yor rek baax na sa law rëb baax na sa law rëb wax loo nga ba ma daanu wax loo nga ba ma daanu fu mu toll nii xaw ma sax fii mooy fan alaaji jox ma ndox ma naan waaw weeru koor gi du ma ko yeggale de du ma ko yeggale boo si jaaraatee ma dagg sa ma ne nga jox ma naan laa la wax weeru koor gi du ma ko yeggale wax loo nga moom ba ma daanu fii weeru koor gi ñi ñu woor nga may wax loo ni ba ma daanu waaye bàyyi sama ñëw sa ay sama yére bii من بعد شهر الصوم شهر العبادة booy sama ne yaay booy waaw ak sama yaay waaw yéen a xool si mbedd booy paa yi dañ leen di comprendre quoi man bàyyi lu ñu si mbedd mi sax bàyyi booy xuloo du ma dégg gars yi wax daal mooy da doon jënd ay mburu di lekk foofu di lekk sama yaay booy mais yow gannaaw wóoruñ tey gannaaw wóoruñ tey man paa yi dama leen a xamoon dara non sama ne yaay booy kenn xamul yéen mbir mu nekk si bopp mais booy bu mu la xam ne ñu jug si paa yi bu léegi dafa yaa quoi lu ñu xaar laa xamul essence yi yaa na ma mais nañ si jug nag léegi lu ñu xaar man kay yow daal doon moo tax ma expliqué ko tey affaire dama jaaxal booy ma joomi booy mais nag jaru ngay rus nag mais lii il faut que ñu toog waxtaan ak ñoom paa yi suñ jugee fii rek nañ dem ñu waxtaan ak ñoom moo gën quoi waaw yaakaar naa loolu tamit solution waaw solution quoi ñu xam ñu waxtaan ak ñoom ñu changé ñu bàyyi lu ñuy def ndax paa lii dafa jaadu rafetul tamit ngay fekk sa papa ak sa yaay di kii si mbedd loolu rafetul ak waa koñ bi ñu sa comédie booy xool dégg naa booy ñëpp dañoo génn si ram affaire métti bu bëri comme xew billaay non waaye mu ngi lay si koñ bi jabooti quoi. salaamaaleykum. nga dégg noonu de xam naa ne gone ya jaar naa leen. ndax gone yi moom maam. jamono yii war man duma seen moroom bu bàyyi ba ngeen may jàpp ni kër yi rek gis nga yow nag maam gone si ku réew amul jar dara xam nga lan la man bul wax ak man dara kii yaa ko xool ba luwee ko sa kër mu ñëw dañuy ci ki caakaan yi ku mbéj dox sa morom mbéj
déglu leen yéen man ngeen a ne si yéen koñ bi ngeen nekk fi di trouble rek. yow Cheikh man ñëw naa mu expliqué mu may expliqué. waaw li ngeen di def xam ngeen ne baaxul ah nga xam ne yedd la jon yedd leen jon ah. man de maa ngi xool weer yi dama ni yow pousse toogee nii naka la toogee nii. li ngeen wax dëgg la. waxal musuma jël parole waaye tey dinaa je vais apporter les paroles. attends. kii attends j'ai vu là-bas extérieur. écoute-moi maam. xam ngeen kii di ngeen war a wax ak moom. maam. yéen a ngi dégg ah bëccëgu weeru koor mu dem ci jaaykatu ndekki ba jënd fa mburu toom ak mburu mayonnaise dog ba pare bëgg maa dogloo man du ma ko nangu yéen a ngi dégg ba jabaram ji fekk ko fa ah tey rek may déglu nag tey rek may déglu jëlal boobu gis nga père bi lu mu dugg rek waaw lu mu mun dugg yow yaa ko si dugg moo ma ci dugal dëgg la yow yaa ko si dugg yow mi yaa ko dugal yow yaa koy influence kii mosu mel noonu avant muy ñëw si kër kii mu doon noonu affaire muy leen yaa ko influence yow war a génn kër gi sax laa war a génn kër gi day nekk mag yow maam bu nga ñëwee si kër gaay dañ lay ganale dëgg la dëgg la maam boo ñëwee si kër ak jàmm fekk nit ñi daa wóor day ànd ak ñu nit ñi wóor dëgg la ñu xamoon si ñàkk fula yow teel sa loxo yow ba mu ñëw si yow chaque jour da ngay fekk ñu ngi wóor ah ñu yàlla lu mu diglu nekk dañ see nekk nag mais yow da ngay ñëw si kër gi rek yàq leen ak sa ñaari morse yi nag yow moom xam naa da ngay mujjee jël say bagage rek dem ñibbi rek mais yow nag yow moom ñàkk kersa ni rosi laa wax waaw déglu ma yow lu may wax si yow nag dëgg la yow nan la sa jabar di ñëwee fee fekk la nag yow yaa ngi lekk ñàkk loolu nañ loolu ma sa gém yow doy na déglu ñàkk jom ba dee yow war a woor bëccëg na rek yow kon sa doom bu la gisee noonu lu muy def kon sa doom jarul lu ñu woor dee leen woor yéen chaque jour ñu ngay wax ci jumaa yi dee leen woor mais yéen amoo leen jom amoo leen ful amoo leen fayda yow tamit jëkkër dañ koy suturaal yow sa jëkkër mënoo kaa fekk fee si mbedd mi naan nga ay may ma sama baat ah yéen man am xamuma sax lu ma leen wax ndax kii man dama kaa yërëm ndax bu ñëwee dama wax ay problème man dama kaa mujj yërëm sax yéen am kay da ngeen res sama xol moo tooy sama xol moo tooy man ngoon ma jël sama li ngay wax nii sama xol la jàpp man li ma la bëgg te wax rek gis nga yow cokk yii war ko si kanam xale yi lii waruñ kaa gis lii yaa ko fële loolu dugul sa yoon nekk loolu dugul sa yoon nekk yow ah dafa nga ne yow yaa ñàkk jom dafa nga ne yow nga ñàkk woor ba sa doom jot sa jabar ñëw di la xas di la ñaan baat kii fas yoo nga takk ma yow du ma takk ak sa yëre yu ëpp. dégg lu ma la wax. ñii boo leen conseillé da nga yàq sa temps rek. kii laa ji noonu oto mën ko dus yow. man la rek la yéen dama leen di waajal. sottee ngeen ko. sa couche bu rëy bi. rapide yow da ngaa ñëw. yow moom bëgg nga jëkkër yow lii jëkkër la lii xam nga ne sa nees gii war na la ak sa yëre bu ngande yow doo am jabar ñëpp ñu am jabar mu sës yow. بك نبتهج يا عيد في كل عميد طعم الفرح بالعيد دوم بزيادة يا كيف بوصف فرحته في كلامي الله